لا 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 إله إلا الله لا إله إلا الله. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi seetaan génération Barham Niass TV ñu ngi fii ci Léona Niassène ki ñu fi dalal tey nag di Cheikh Abdou Ahad Ibrahima Niass ñu koy bàyyi mu nuyu papa salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. aouzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayyidina muhammad fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim ya ahmad cheikh dar lana bi hada al-muntaqim tatlana bi dhafar. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. hani'an li ibrahima laaha hilaaluhu hilaalun bada linnaazirina jamaaluhu hilaalu rabiin fihi jaa muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. maa ngi ndokkeel mboolem waa àddina bi yëpp fépp fi jullit mën a nekk lu ko commencé ci Amérique jëm Canada Australia ak Afrique yëpp spécial West Africa ak Nigeria ak fii Sénégal ak mboolem jullit yi fu ñu mën a nekk maa ngi leen ndokkeel di leen nuyu di leen wàcce seen wàccuwaay di leen wax ne maa ngi leen di ndokkeel tamit maa ngi ndokkeel tamit Baye Niass suñu baay ci weer wu tedd wi muy weeru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom bi nga xam ne Baye mi ngi ñuy wax ne mu ne guddi gàmmu muy guddi fukkeeli fan ak ñaar bi mu ne weer ba dafay bu génnee gannaaw gee weer bi du fenkaat du nëbbu fekk fajar xarut kon guddi fukki fan ak ñaar ci gàmmu amul lëndëm commencement bi amul lëndëm ci guddi ga amul lëndëm bu mu demee ba fajar jot fajar gi dana xar ba leeri fajar ga dugg leer gi maanaam weer wi soog a nëbbu kon loolu wane ne guddi gi guddi spécial la guddi la goo xam ne dafa ñëw pour leeral àddina leeral xol yi leeralal mbindeef yi lépp loo xam ne dafa nekk seen njëriñ ci àddina ak ci àllaaxira leeral tamit nit ñi mën a jëflante ba pare dafa ñëw tamit guddi googu pour goreel doomu aadama ndax doomu aadama bu fekkee xamut yàlla jegewut yàlla xamut islaam xamut li tax ñu bind ko ndax yàlla nee na wa maa xalaqtul insa wal jinna illa li yabuduni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni inna allaha huwa razaqu dul quwwatil matin binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma loolu moo tax ma bind nit moo tax ma bind yonent yàlla aadama ak jabaram xawaaw mi nga xam ne maa ngi ko bindee ci wete càmmooñam foofu laa ko jëlee boole leen ñoom ñaar takkal leen seen sëy ci bési ajjuma ca mujj waxtu wa muy waxtu woo xam ne alhamdulilah dañ koo tànn ngir tudd yàlla dañ koo tànn ngir maanaam wéetal yàlla ba yónnentu yu njëkk ya ak waayu yàlla yu njëkk yi dañ ko daan jël bu ñëwee ñu toog ci di wax seeni soxla di maanaam waxtaan ak yàlla ci li nga lépp loo xam ne lu leen amal njëriñ la seen dund ak seen njaboot seen tey ak seen ëllëg baalu tamit li paase ci seen gannaaw waxtu woowu nag moom la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu suñu sëriñ bàyyi jël ko ne bu amatee ñun dañ koy xaw a wëlbati ndax 6 mën nañ koo jël wëlbati ko mu nekk 9 ndax boo bindee 6 7 8 9 man nga ci yekk 3 boo ci yekk 3 doo ci sonnante sax da nga koy wëlbati rek maanaam lim bi gën a bëri mu nekkaat 9 loolu la ñu Cheikh Ahmad Tidiane def ndax yàlla dafa wax ci alquran nañu yaa bani israila uzkuru ni'matiya yéen waa bani israil fàttaliku leen samay xéewal
fàttaliku leen xéewal yu ma leen defal bu bani Israaïla fàttaliku xéewal yi bi leen yàlla defal ngir yonent yàlla Muusa ak Haaruna ci xéewal yi mën nañoo fàttaliku yàlla yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag dañ ko wax ne fazkuruni azkurkum tudd leen ma tudd leen fàttaliku leen ma ci seen bopp man ñoom teguñ xéewal yi seen bopp yàlla lañ teg ci seen kanam mu ngi mel ni yàlla muy wax ci alquran di wax ne di wax yonent yàlla Muusa di wax ne inna ma'i rabbi li ànd ak man mooy sama borom sa yahdin dana ma jubal dana ma may yoon wu ma jàll ba mucc man ak samay njaboot ci Firawna inna ma'i rabbi kooku ma'iyatu gi ànd gi moom la njëkk a tudd avant muy tudd turu yàlla rabbi muy tudd yàlla yonent yàlla Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha maana yàlla moo ànd ak ñun yàlla la njëkk a tudd soog a ànd nag kànnandoor gi kële kànnandoor la njëkk a tudd soog a tudd yàlla kii nag yàlla la njëkk a tudd inna allaha maana soog a tudd kànnandoor gi ndax izzul abdi izzu malikihi ndax teraanga jaam nag te jaam boo gis teraangaam mooy teraanga borom këram boo bëggee xam maanaam nit kawayam ak fooram nim toll ci àddina ak ci yàlla xoolal ay taalibeem nu taalibeem yi màggee seen borom kër noonu la mel boo bëggee xool tamit liggéey maanaam kalifa ponkal mu liggéeyam ba am njëriñ xoolal ay taalibeem boo bëggee xool sëriñ xool taalibeem boo bëggee xool taalibe xool seen sëriñ ndax màggaay yi sëriñ bu màgg rek taalibeem yi ñoo am solo sëriñ boo gis bàyyi nee na sëriñ boo gis mu dellu gannaaw amut daraja to taalibeem yi ñoo amut daraja ñoo mënte tey seen sëriñ mu ne sëriñ boo xam ne nag taalibeem yi am nañ daraja am nañ xam-xam am nañ maqaama da ngay fekk seen sëriñ dafay am daraja am maqaama dañuy fonk seen sëriñ loolu yëpp nag li tax ma indi ko misaal yooyu yëpp yonent yàlla Muusa Haaruna bani Israaïla li yonent yàlla Muusa wax ak li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg a comparer wu ma pour ñu xam daraja yi déedéet damaa bëgg a comparer pour ñu xam différence bi nekk ci li ñu yàlla may ñun waa mujj jamono muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yàlla bu ko wax wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina ak li nga xam ne moom la ñu maanaam yàlla may ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bu njëkk bani Israaïl ku ci amaan sobe fii ci sa yére nii nga koy def da nga koy jël def ko nii lem ko jël paaka wala si sa dagg ko sànni maanaam léegi mbub mi laab na yonent yàlla Muhammad ne yàlla may ko ku ci am sobe ndox ngay jël rek bu dee saw wala lu mu mënti doon waxuma la raxas de waaye wis rek yàlla ne la laab na mun na am sax melu na war a mel waaye gannaaw yàlla moo wax ne laab na mi ngi mel ni kii rek tiim ak maanaam masa ay kii tànk boo yëkkatee tànk bi nii fii ngay masa te wax dëgg yàlla kat xel li mënoon war a mën a nangu sax mooy nga masa ci suuf ndax ci suuf mooy kii waaye yàlla fii la wax yii yëpp daf koo def rek ngir indil yombal ci dundu képp koo xam ne yaa ngi topp diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour wal na ne la diine ji diine yërmande la diine avancement la diine goreel doomu aadama la mu jógee ci njaami façon njaami tubaab yi ak yahud yi ak yeneen yi génn ci njaam sëriñ su njëkk sa nga xam ne dañ daan eew seen taalibe bàyyi ko ci kër gi rek mu leen liggéey rek ak eew gore tamit ci njaamu sa bakkan xam ne sa bakkan bii kat du luñ war a jaamu waaw yàlla daf ko bind la yàlla tabaraka wa taala moom rek lañ war a jaamu ndax mooy ki nga xam ne moo ñu bind loolu daal ci gàttal moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
to alhamdulilahi rabil alamin ñu ñëwaat daal di fàttali ba jullit yi ne gàmmu dafa nekk bés boo xam ne amul bés bu ko gën a màgg ci bési yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yim ñu wan yëpp. amoon na sax ku doon laaj bàyyi nekk laylatul qadar ak gàmmu ban moo gën ndax laylatul qadar yàlla wax na ne xayrun min alfi shahr moo gën 83 années ak ay weer. bàyyi na ko waaw laylatul qadar lan moo ko may daraja jooju mu ne ko tanazzalul malaa'ikatu war ruux malaayika yi ak ruuxu dañ ci wàcc bàyyi sax wax na ko wax bu gudd waaye dañuy gàttal moo tax ndax nee na ruuxu malaayika min benn jibril wa ruuxu shay'un axar ndax bàyyi nee na ruuxu kat malaayika jibril ci biir malaayika yi la bokk am na sëriñ ñu ko fëlee wa ruuxu jibril bàyyi na déedéet jibril ci biir malaayika yi ci la bokk ruuxu beneen affaire la waaw loolu la bay wax man nag xamaguma lu affaire boobu bu rëy booba ban affaire la waaye ala kulli xaalin daraja ji mu am ndax malaayika yi ak ruuxu dañ ci wàcc bés bi nga xam ne nag ki tax ñu bind malaayika yeeg aljanna ak safara ak àddina ak àllaaxira yëpp bés ba mu wàcc wax dëgg yàlla wàcceeg sëriñ nag bu wàccee ci ab dëkk bés ba mu wàcc moo gën bëkk bés ba nga xam ne fa ca la taalibe ya ko daan liggéeyal wàcc moo tax ñu ngi ndokkeel waa Sénégal yëpp ndokkeel sëriñ si yëpp ndokkeel Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass suñu xalifa bi ak Cheikh Aqibi Cheikh Mouhamadul Mahdi Cheikh Khoureyssi Cheikh Mouhamadul Makki ak suñu mag Seyda Roqi ak rakkam jigéen yëpp ak mbooleem koo xam ne taalibe Baay nga ci àddina bi yëpp Nigeria ak li ko wër yëpp ndax foofu laa nekk ñoom laa gën a miin maa ngi tamit gërëm télévision bi Génération Barham Niass macha allah alhamdulilah TV kii kay kat nekk suñ TV la alhamdulilah yàlla na ko yàlla barke yàlla na ko yàlla yokk maqaama yokk ko maanaam xameel ci àddina bi yëpp ñu ngi gërëm ñëpp yàlla nañu yàlla fekkul at yu bëri alhamdulilah awalan axiran asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ bi kontaan nañ lool ci dalal bi ñu dalal fii ci Léona Niassène mbokk yi seetaan Génération Barham Niass TV ñu ngi leen di jox rendez-vous ci gàmmuwaat bi fii ci Medina Baye ngeen topp suñu yeneen émission ci kanam. la